ah voilà man kat ndekki naa ba pare sax. ndekki nga xaar nii. waaw nga kay ça va très bien waaye yow temps yi secret bi nga am ci lii lan la. déedéet man kontaan na ma parce que lekkoo dara Cheikh. naka loolu sax sa taas bi yow tamit. kay ça va très bien. ndekki naa ba suur sa secret bi léegi moom jaaxal na ma temps yi moom mel na ni ndekki di am na loo ciy def. sa secret la moom duma la ko wax. waaw ça y est il est bientôt l'heure là. loolu ndekki li ma faral moom dara gisoo temps yi maa ngi yar biir sax. tey nag yow vraiment yow sa affaire jaaxal na ma. yow boo koy suba daal doo lekk dara. non lekk nañu suñu benn man ndekki li léegi ñu sëgg. baax na. Voilà, non ci yoon ko. Voilà, allez pour toi. Bonjour. Voilà, à toi. Merci. Voilà. maa ngi sant yàlla bi ma booleeg jigéen ji bi ma doon séntu ci jigéen ñëpp ñu ngi ci jëmm ji taaru tabe baax ci man baax ci samay mbokk baax ci samay xarit yal nañu yàlla musal ci seytaane. maa ngi sant yàlla bi ma joxee jëkkër ju mel nii jëkkër ju baax jëkkër ju am yërmande ci jabaram jëkkër ju yërëm jabaram jëkkër joo xam ne bëggul lu dul lu neex jabaram ak ay mbokkam li may ñaan yàlla daal fu ñu mënu toll rek yàlla nañu yàlla musal ci seytaane. salaamaaleykum. maaleykum salaam. jàmm ngeen. jàmm rek. na ngeen def. ñu ngi fi rek. na ngeen def xale. ñu ngi fi rek. ça va. Jeew kaa la fi la dëkk. Jeew waaw Jeew nekk fi dafa génne. na ngeen def fi la dëkk. waaw fi la dëkk egg si. ah na ngeen def. maa ngi fi rek. na ngeen def. ñu ngi fi rek. ça va ngeen. ça va toog ana xale. ñu ngi fi. yaa ngi ci liggéey bi. waaw na ngeen def. ñu ngi fi rek. ça va ngeen. ça va toog ah rek. ça va. ah man de. am naa gën. yow xanaa ci du moom kay. chéri Coco. na nga def. yow ça va ngeen. yow na nga def. ça va ngeen. yow na nga def. nam la. xanaa gëj a gisee. dinañ gisee. yow na nga def. toogal ça va. ça va bien merci. san kañ nga ñëw. ñëw naa ça fait 2 jours léegi. bilaay. namoon nañ la. yow na nga def. ça va bien. yow yàgg nga ak bilaay gis rek bilaay. gis nga ko de nekk France rek. waaw doo bind doo téléphoné. pourtant des fois toujours su ma bindee. damay wax mère bi mu di la ko jottali. jotuma ci dara man kay maa lay laajte ba sonn. naka nga def maa ngi nii rek. ça va ça va bien merci. naka dëkk ba. dëkk ba ñu nga fa. man daal dama ñëw barki démb rek. après may laaj sama yaay. ñu ne ma yaa ngi fii à côté di sëy. waaw man tey nu mu mën a def. dinaa xëy ñëw seet si la. kontaan naa. Yaama no. yow lan la Daga wat. Yow yaama. Kana danga dofu no. lan la. Man yàgg naa liggéey bi. Yoo gisee ma wax dara am na lu tax. lan moo tax. yow jigéen bi ñëw na fi. wax naa jeew dafa génn nga ni jeew dafa génn. pour la ma koy jeew dafa génn te jeew nekk si biir. yow jeew moo la wax ku fi ñëw nga ne ko nekk. dafa ndànk ma wax la yaama ba. gis nga man fi yàgg naa fi liggéey. gis nga man dama am nit bu baax no. gis nga jigéen bi ni nga ko gisee nii seytaane 100% la. yow loolu lu moo sa tax ma yoon wax jeew dafa génn. loolu lu sa yoon yow. doo ko wax jeew mi ngi si biir rek seen da si nekk. yow su ma waxee jeew dafa génn doo wax jeew yow dafa xoolal génn. may ma sama jàmm man damay liggéey. gis nga problème bi am fi yow laa wax yow la. waaw. maa dama bëgg liggéey sa liggéey bi. maa ngi dem marché nag. waaw. da nga bëri wax dara yow doo toppatoo lu sa yoon nekk mu xamul lu sa yoon. yow na nga def nag. maa ngi fi sa. naka sa jëkkër. mi ngi fi waa tëgg. maa mi ngi góorgóorlu. waaw mi ngi góorgóorlu. mbaa moom mi ngi amas tuut. waaw sant yàlla. ah waaye fexe nga ba xam salaire bi.
bu ca salaire bi muy fay ko yooyu. ah loolu de wax dëgg yàlla nag moom xaw ma ko. ah déet bu ko defee moom la yow tam nag ah xam nga bulletin de salaire du ñëpp koy wane. ah waaye nag àddina fi mu nekk dafa tëradi te góor yi il faut nga di leen contrôler nag ñuy góorgóorlu de. man daal loolu moo taxal ma ne naa fi ñëw ndax gannaaw yàlla ak yonent bi ndéggee mooy xam ne mooy sa mag yàlla jëli ko fi yàlla ko yàlla yërëm ndax fii nga xam ne fi laa bëgg a toog tey jii fas yéene naa jàppale si fu toogoon ni lii ma wax it loolu lay def ma bëggoon ñëw ci sa wet jàppale la sa biir ménage ndax ku ne xam na ni ku ne tey yii bar nañu bar goo xam ne ku xef ne na ko sa jëkkër te fi ñu toll nii tembe sëyu Ndakaaru metti na te feccum xale bu neexee yaay jaay jàpp ci mbagg yi mu bëgg doon sa ndey doon sa mag Ndeye Gueye mi fi jóge toog ci sa wet di la jàppale ci sa biir ménage loolu daal mu doon sama tànk suba su ma xëyee ñëw toog ci sa wet loo xam ma xamal la ko loo xamul ma xamal la lu ko la loolu di laa bëggoon ah kontaan naa di sën ndax sa digganteeg Ndeye Gueye moom ñëpp xam nañ ne mu demee woon. tey rek ñu te takk xaritu benn bakkan ngeen woon te it man sama mag la woon waaye sama xarit la woon. dëgg la kon nag bu génnee àddina yow nga bëgg ñëw toog fii di ma jàppale di ma wéttali. du ma def lu dul kontaan ci kontaan naa trop kontaan naa. bonjour monsieur Guèye. Ah, bonjour. Voilà, c'est bien. merci Ça va bien. mais monsieur Guèye sa cravate bi rafet na léegi di sax na ma luy loolu Voilà, merci, merci. Mademoiselle Dieng, un instant. Am na loo xam ne bëggoon naa ñu wax ko ba mu leer. Beneen yoon. bëgg naa sa attention nga concentré ko bu baax a baax sur le contenu des dossiers plutôt que sama cravate ak samay veste. C'est bien compris. mais monsieur Guèye man pour man gis si yow lu rafet ma wax ko loolu waaye yow Non, écoutez, mademoiselle Dieng. Fii liggéey moo la fi indi. Li ma la sant ci liggéey bi def ko. Man liggéey rek laa la sant. Je ne demande pas autre chose. Laajuma la leen. C'est bien compris. d'accord Voilà, merci vous pouvez disposer. Salaamaaleykum. maaleykum salaam Soxna si na nga def. na nga def Ça va bien. ça va ñu merci ah chef ñëw nga. Ah, chérie, ça va. comment tu vas? bien. Bien, merci. sa nuyanteel kii mooy sama jëkkër. ah Guèye la seen. Guèye Ah, Guèye sen. Bambara Guèye Cheikh ki xarit Ndeye Gueye la. waaw France la nekkoon nag. Guèye léegi nee na dafa ñëw rek laajte ma ñu ne ko sëy naa mu ne nu mu mën a def rek ñëw seet si ma. Waaw. Nga ñëw. yow naa barki démb Guèye Ana waa France. ña nga fa Guèye Naka voyage mbaa sonn? non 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 pas tellement Alhamdulillah. Guèye ça va bien Ça va bien, merci. Ça va. Alhamdulillah. gis nga kii Aha. am nga jabar ju baax am nga jabar ju baax ju am yar bu respecté ay kilifa magam ju mu bokkal ndey ak baay moom laa la àndal muy ndéegi lekk ni dong laa xam ne defaguñ ko waaye lu ne def nañ ko mu doon ku baax koo xam ne ku ne seet si na ko moom mi nga gis ministre seet si na ko député seet si na ko képp ku baax koo xam ne mu ngi ci tund réew mi rek tey faj boobu gàtt seet na ko te ñu xàmmee la ci biir réew mi xale bi Ana waa France nag. ña nga fa Guèye Bakkentoto. ña nga fa Alhamdulillah. ku ma am sens ku baax ku ne seet si ko Waaw, ma yegg kon ci biir. baax na baax na Ngeen waxtaan. baax na baax ak mos am wërsëg baax ku ne seet si na ko waaw kii moom mbaa ngi góorgóorlu waaw mi ngi góorgóorlu na. góor Ndakaar ba de yow yàq ba de xaaral ma yegg ci biir ma gis ko te yow. baax na toppatoo ko waaw. yàlla sunu borom yow ça va. Mon chéri, comment tu vas? naka sa matinée. Xanaa sonn tey moom sonn na trop. Ah. Na nga def ça va? ça va. Waaw, ki nga présenté léegi nga ne salal la. xaritu Ndeye Gueye la sën. waaw
xaritu benn bakkanam la woon moom nag dafa nekkoon France ni mu fa yàggee bi mu ñëwee mu laajte ma ñu ne ko dama sëy mu ne nu mu mën a def rek day ñëw seet si ma sànq la fi ñëw def na lu rafet nag vraiment. moom day géey benn lañu woon daaw ñu tàggoo bi lay c'est bien. non dama toog waxtaan ak moom yow itam. doo bàyyi ñu toog waxtaan boo amee gan da ngay wax ak moom demal rek. waaw léegi añ bi pare na de waaw waaw soo paree rek nga woo ma waaw en attendant ma noppalu tuuti. waaw d'accord boy ay ma ndox mu sedd ma naan waay yow kan nga wax booy doo boy nan la fi indi du mel sa fabere yow nga bool ma ba deppale ma di ma wax booy gis nga yow déglu ma wax la tuuti nag bi nga duggisee fii sànq laa la woon xam ne seytaane 100% seytaane bu ngande nga waaw ak sa kanam bu ñëpp aaral bi seytaane nga boo duggee si man nag dama lay rey nga dee man yow quoi man yow kan nga mën a rey nga mel ni pitax mi ku nekk yow xanaa daka du man nga wax pitax encore yow laa wax pitax kay gis nga yow nga mel ni maam ku mu ko dugg rek yaa ngi yekkanu waaw léegi nag benn laa lay wax ñaara ñetta ndoo mu sedda amu bi boo buggee ndoo mu sedda nga wuti ko lama lan la wala ma de ma di ma wax booy man maa moo ma mu may wax booy est-ce que yow di ma wax booy waaw demal yow du ma wax booy mu ma wax booy waaw baax na dama yeggale sa liggéey demal di ma wax encore pitta ma pitta la man daal dama ndànk waaw demal lama jeex na yow tamit son lan la loo bëgg ma ne loolu lépp wax ma ko dama lay laaj kii moom mooy kan xanaa kii si di kër xam nga kii moom présenté woon Cheikh man mooy borom kër gi kii nag dafa yàgg ci kër gi sën mais yow may ma so ndox mu sedd ma naan laa ko wax mais décidément mais yéen ni ngeen di vivre waaw garaawul bàyyil noonu yaa ma naa may ma sama gan gi ndox mu naan man kay maratuma sax déet laay da waa Cheikh naa di ça va ay def. man ma naa waaw maa la raw rek. la comme doo ñu si man ma ñëw de non liggéey bee bari nag moo tax. ah xam nga yow yaay sama rakk yaay sama xarit. loolu nga wax de ana mère nag. mu nga fa mu ngi lay nuyu nee na namm na la maa ko raw nag. waaw naka tànkam bi. ça va bien. bien gis nga moo tax temps yi sax pourtant ñëw naa fa dafa am nag affaire bu ma lijjanti woon rek doon ko teg ci loxo mère mais fekkuma la fa sax daal di koy jox noonu rek. yow li tax mère bi wér xaalis la bëgg yow pikir nga ko maa xam garabam. sinon ça va alhamdulilah. ana jeewoo jeewoo ma nga fa. waaye yéen a ngi ci jàmm rek oui ñu ngi ci jàmm. alhamdulilah d'ailleurs pour problème mu jeewoo sax. Aïda sama xarit nga. du ñu nëbboonte man ak yow. man naka jëkk problème bu ma mës a am dañ koy waxtaane mais man temps yi jeewoo dafa am benn dame bu ma présenté woon. au début ndaw si bu day daan def bu ñëwee toog 2 jours 3e jour ba mu toog yenn saa yi mu ñëw kër mais léegi ça fait bientôt 1 semaine chaque jour ndaw sa mu nga kër moom daal yor lay ñëw balaa dem guddi jot yenn saa yi jeewoo daf koy tibb reer sax mu dem bu jël benn fan ak affaire bi jaaxal na nag. Cheikh man li nga ma wax yëpp man gisuma ci dara lu bon man je trouve que lii c'est une situation normale ndax jeew bu nekkee ci kër gu toll noonu am nga ko fay wéttal yow da nga cee war a kontaan kay. déedéet Aïda yow xam nga ma. yow xam nga ne man intimité laa bëgg. mais ay dugg ko génn comme ça je veux sama kër dama ko bëgg a régler comme il faut. Cheikh daal jeew kenn du la ko jàngal xam nga ko nu baax man xam naa ko nu baax jeew sama xarit la sama lépp la xam nga ne yow jigéen ju baax la elle est exemplaire yow daal gis nga li ma gis man ba gis ko mooy yow daal affaire fiiraange rek dama fi woon dëgg la di Cheikh. sama rakk bu la loolu. déedéet yow naka ngaa fiir waaye bàyyi yooyu nag. J'ai entièrement confiance en elle. Lama Diallo kaay
la ma toogal mu bëggoon ñu waxtaan tuuti ci sa diggante ak sën waaw wuy ma yow tamit xam nga yow kenn ëppalewu la ci kër ndax kër ñoom Cheikh nga nekkoon miin ko ba tax mu am kër nga ñëw ànd ak moom bu doon sama sago kenn du la fi def dara lool na xam waaye sën tamit sama mag la man maa ko indi ci kër gi ndax sama xaritu mag benn bakkan la woon kooku génn àddina moom dima ko xoole man tamit ma ko koy xoolee bu ñëwee ci kër gi nag yow mi nga xam ne yow la fi fekk si yow yaa ko mën a yaatal waaye bés bu nekk ngay xulóog moom ngeen di ñiiroo ko ŋaayoo xam nga yow rafetul gis nga jeew dama bugg nga déglu ma bu baax tey dinaa la wax dégg gis nga ñun suñu dëkk labe bu ñu nekkee xale bu tuuti dañu ñu jàngal surtout nag dañu ñu jàngal boo xoolee nit ki nga jàng ko nga xam ko dañu wañu moytu ku bari wax trop ku dugg lu sa yoon nekk lu sa yoon nekkul te zone nga xaw ma zone dafa bari wax zone bu duggee si kër gi si bunti kër gi lay commencé wéjéjéjéjé bu nekk lay dugg bu nekk lay génn et defal ma lii et duggal ma fii lan la waaw Lama loolu du dara xam nga nit ku nekk ak ni la yàlla bindee sën dafa bokk ci nit ñi nga xam ne dañuy yaatu bëgg waxtaan bëgg laamisoo lan mooy laamisoo mooy di waxtaan daal nga ko dafa bugg waxtaan jeex na moytul nit yooyu dama la xamal na benn affaire gis nga soo ko moytuwul fii di fi am problème bu rëy te bu boobaa naa la ma daana jàllo wax na te dem na de waaw loolu dong nga laa la wax na waaw salaamaaleykum. xam nga maaleykum salaam na ngeen def. waa sën na ngeen def. noo def ça va ñu mel. yaa mel nii ça va. ça va na ngeen def. toogal ça va ñu. yee nam naa la. Lama mën nga dem xoola nga bàyyi xel ci li ma la wax dégg waaw ma ne yow. yaa ngi ci kii ba tey. non doon waxtaan ak moom yow xanaa kii mooy sa baay. ah. Fatou si le marché yow ana booy saal nga toog di waxtaan ak sa kii. mais xam nga Lama dafa miin kër gi rek sën loolu la yow Lama mi fuy na de. Lama mi fuy na de xam naa ne man safuma ko waaye moom safuma. ah. bu leen def noonu nag waa naka nga def ah. yaa mel nii gis nga ko rek waaye fal ko fi mag rek. ah yow bu diisoon fu ñu jëm nekk mag rek. ça va yow ça va yi. ça va namoon naa la maa ngi nii rek. ça va merci alors aujourd'hui quel est son choix. ah ci loolu. xanaa nii rek lang rek waxtaan seetaan cassette yeeg yooyu cassette. waaw yow tam France laa jógee yow affaire cassette moom doy na. ah cassette. ah. amuloo dara loo xalaat si wuute. déedéet amuloo fenn fanam. yow. yow da nga am programme déet man kay loolu sama sago. maa bëgg ñu ànd dem Soumbédioune. su mu jëm waaw. lu xew lu mu ci fala ah jënd. yow sën man chaque fin du mois damay def sama marché congélateur bi ma ngi fees dell ak jën ak ndawal ak yëpp sama ay légumes ak sama yëpp dara manqué wul fin du mois laay def sama marché yëpp xam nga li may wax sa xelum xale maa ngi nii. jeew Ndakaaru nga nekk. te gone yi bar nañ bar boo xam ne ko xef na ko sa dëkk. li ma la bëgg a xamal leen rek la waaye yow jeew foo gisatee jeeg bu baax ak jëmi glacé suñu ju nekk nii nga war a dem am sa kucc bu baax mbaa nga am sa coof bu baax ñu daggal ko ci gën gi muy naaj ci nga ñëw tuur sa cin lii togg ceeb bu neex buy wax ni nit leen na xamal naa gis nga góoru Ndakaar yii lépp loo xam ne gisuñu ko ci sa kër gii mu doon lu neex mbaa lu baax geneen kër gu ñu dem gis ko yow dootoo leen gis yow waaw. man kat xamee wu ma ko woon noonu ah li may wax ci xelum xale lee tax ma ne naa ñëw toog sa wet nag jeew xam nga li ma bëgg nga jóg nag ñu ànd dem Soumbédioune wuti jën léegi nii léegi ah biñ toogaan ma xaaral ma jël sama pochette ah ci nga dem la li xelum xale waaye
allo. yaa ma wan ma jeew. jeew dafa génn de génn na sànq. fan la dem. xaw ma fu mu dem de moom xaritam boobu ñoo ànd sën. waaw baax na baax na. chéri warugar borom kër de mooy aar njabootam ci lépp lu leen di gaaw te daanaa la wax ni ñaari nit bu ñu nekkee dañoo war di waxtaan ngir réeroo bañ am seen diggante te chéri dëgg-dëgg am na loo xam ne jaaxal na ma fi mu toll mooy sa xarit bii di fi ñëw dëgg-dëgg moom mu ngi ñëwee ci kër gi ëpp na bis bu ne léegi mi ngi ci kër gi waxuma ci dara mais moom elle se mêle de tout loo ko dugal mu dugg ca loo ko dugal mu dugg ca loolu nag ëpp na fi mu toll kër gi fenn ëmp ko fi fu ne bëtam bi tegu na fa fu ne loxoom bi dugg na fa te nit ki xanaa loo gàtt gàtt xel war a xam ne duñ la may lépp nga jël lépp te nag chéri daanaa la wax ni nit ku bari wax loolu na nga ko moytu ndax am na ñoo xam ne da ngay dem ba xamal la liñ la xamal lépp ñu génn ko ci mbedd mi ku la war a xamal xamal la ku la warta xamal xamal la te nag nii ñooy def di ñëw di toogee ak yow ay nit ñu la leer ni bu ñu demee tamit noonu lañ lay toogee kon na nga def attention bu baax. Cheikh daal sën li ngay xalaat ci moom yëpp nekku ci dafa fekk ne nit ku nekk rek ak sa nature ku nekk ak ni la yàlla bindee waaye sën de man ku baax la ndax daf may jàppale te bi mu fi ñëwee ba tey lépp lu may wax mooy jàppal sa sëy fonkal sa sëy fonkal sa jëkkër ak say mbokk jëkkër toujours daf may conseiller di ma yedd di ma digal loolu la dafa fekk nag ne nit ku nekk rek ak naturel ba pare man sën li yokk tax ma gën ko jàpp mooy rek sama mag Ndeye Gueye rek laa koy xoolee loolu kese la mais du leneen. déet jéem un témoin dans un foyer dañ ko war a moytu ndax am na ñoo xam ne nee naa la dañ lay xamal liñ la xamal ñu génne ko ci mbedd mi te tamit am na loo xam ne seetlu naa ko chéri yow kii bi mu fi commencé ñëw ba léegi li ngay génn léegi bëri na trop te yow daawa génn. génn bi yëpp de du dara génn bi daal dañu ànd dem marché mu gunge ma dem def sama ay achat ñu ñëw toog jeex na amul leneen leen tam bëgg naa nga xam ko gis nga confiance bi nga amoon ci man démb ak bërki démb ba tax nga indi ma sa kër gi bu yeboo na sa xel gën a dal doxuma dara lu ñàkk fayda doxuma dara lu lënd fi ma toogoon ba tey jóguma fa baax na. Lama na nga fomp coiffeuse bi bu baax de dégg nga. allo oui. allo kooku Dieng waaw man la sën. na nga def ça va bien. yaa ngi ñëw. déedéet ñëwuma tey de yow laa bëgg nga ñëw. waa sëñ man maa ngi solu woon léegi pour dem sama kër yaay. dama am foo xam ne foo am importance ma bëgg nga gunge moom biir Dakar. waa léegi man maay ñëw. waaw kon baax na naa la fekk ci buntu kër. waaw maa ngi ñëw tout à l'heure waaw. Voilà, c'est bon. merci. li nga liggéey. Oui. kii carte de soutien la suñu ASC bi mooy organiser benn soirée. Carte de soutien.
Là, c'est une très bonne chose. Vraiment, genre association, yi moom def ko lu baax la. Et vous savez, mademoiselle Dieye, dans la vie, nit ki dafa war a am un esprit d'initiative. Lii bu ngeen koy def dina tax ngeen am de bonnes relations entre vous, les membres, et aussi li ngeen ciy gagné, da leen ci def ay investissement. Comme ça, mu gën leen a rapporter. Ngeen ciy créer aussi loo xam ne jeunes yi ñu ngi liggéey dinañ ci mën a jàpp. Dégg nga. Là, je vous encourage très, très, très vivement. Et je vous souhaite surtout une très bonne chance une bonne réussite dans votre manifestation. Voilà, je vous souhaite une bonne réussite. mais monsieur Guèye Oui, xaalis bi neex na trop mais man sa présence laa fa soxla woon parce que ma xewle en tant que sama directeur ñëw nekk sama wet loolu daf may sagal daal. waaw waaw effectivement loolu sax d'ailleurs lu may rafetlu lay doon ndax yàgg nga ci service bi. te sa liggéey yaa ngi koy def ni mu waree. Donc de toute façon naa ci waxtaan ak sama jabar comme ça ñu ànd def ne serait-ce que un acte de présence loolu vraiment luy rafet lay doon. dégg nga. sa jabar monsieur Guèye pourquoi pas yow rek man yow laa fa soxla nga ñëw teew nekk sama wet sa jabar mën na ñàkk. Mademoiselle Dieye, je ne sors jamais sans ma femme. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Caamu ñan jaamut. kii kan la. xanaa sën. sën. waaw waaw. ñëw la sama xarit bi. toog yow leen. ah yow toogal. sant bi. Diallo. Diallo Jéeri. ma sant. nee ma jàkk. kay jaay. assié bu toog xaritu leen. jàmbur a ngi nii. sën na nga def. sama xarit. ki pharmacie see yaayam. waaye jàng baayam. moo bañ pal maan nangu njoor. dégg bañ biti nangu biir. ñu tàgg saa wala te sengee ca wàllu mbuj. maam daal sama segala jiin. boo gaa ngi nii ku ko xamul ca am yel jéggi. loo ko wax bala ngay pare mu defal la li nga bëgg. yaa wax lii. maa la wax loolu. xam nga ni gis naa ko dégg. nam la. dégg nga maa booba nga maa ngi dégg si rek. Adja na nga def. maa ngi fi. jeew gaa lay nga wax. jeewoo na nga def. ça va bien. boo gaa ngi. ça va très bien. ça va merci. waaye nag sën. naam. xam nga ne nga ma boogaa. waaw. kon man nu war a tudd. xam nga nu ma koy woowee. ah. belle dame. yaa ngi ngaa sagal jigéen de. te it nag belle dame ak boogaa suñu dajee. oho. ay laay la law laay ba kirint bi. jéenaa na nga def. ça va merci. yaa ngi ci du jàmm. ma la yóbbu fenn foo xamante ni mbii fañ na na fa. kii. waa sën. yaa dafa tuddi. maa def lii de. yow it xam nga ma xam naa. xam nga ba ma la gëjee gis. laa yàgg am teraanga ju mel nii. dellu si naa nag te da ngay delluwaat ca fa nga ne woon. yaa daa illa gis nga foog ma bawoon waaw. poussé wu ma fa meetar. lu mètre bare na centimètre. yow ay sa fa laay laay la yaa dégg booga. léegi laal boo xamal am naa mën naa te it duma la ko iñaane duma la ko soxore yéen rek laa fas yéene nekkal du dëgg. yow monsieur Diallo man dama am jëkkër. waaw waaw dëgg la am nga jëkkër may am naa jabar waaye nag ah def ci ak sotti ci yëpp benn la de. yaa ko yëgale. benn la de. benn la de ay yow tamit. kii day sama xarit. du dëgg. day sama xarit nag. tey teral di riyanke la mën a teral di. affaire jëkkër kay ak waaye nag man benn xarit bu góor laa am. ni sama jëkkër. soxlawu ma beneen xarit. alors jàmm. Cheikh. yaa ngi ci liggéey bi. waa ana jeew jéewa dafa génn sànq. fan la dem. moom rek moo génn fi de. patron nga baal ma yaama da nga wax dëgg jeew zanka bi fi nekkee fii xaritam bu ngande boobu pata boobu ñu wax zone moo ko woo fii téléphone mu ne mu ñëw kere ñu ànda dégg naa ko bu baax yaama da nga wax dëgg bi nga baal ma ak patron waaye sa waa ji nit yi. kii daal amul benn savoir vivre. yow moom mu ngi commencé waxtaan.
présenté nga ma ko ma ne ko je suis mariée c'est madame Guèye du ko fa yamale muy invité ka def yu kenn xam. waaw man madame kenn du ko invité madame du lekk yàpp du naan même jeew ma jaaxal. déet loolu daal war ko ci woon a fekk parce que daal damaa am jëkkër te xam nga ne xel na borom jëkkër moomul yenn yi moom munoon na fa rek yemale wax ji mu jeex tàkk. waaw man nag aw ma jëkkër da nga am jëkkër dama am jëkkër mais lan la. xam nga daal lu mu bëgg soo bëggee ñu juboo su weesoo tey foo mu mën a yóbbooti fu ma lay mën a gunge soo may présenté neel madame Guèye ba ñu xam ne dama am jëkkër. duma ci madame duma ci muus doxal ñu dem xale bi bu ma tojal kat man. baax na doxal ñu dem daal ma. man de toona bi ma sonn fi mu nii. doo sonn ma def dara waaye sama tànk yëpp ay métti. maa la gën a gudd talon fopp. wooy yaama naa kaay. yaama ma ne may ma ndox ma naan. waaw foo tollu ci añ bi. sóor naa léegi. ah waaw Cheikh ñëw na mi ngi si biir. muy yéen Cheikh gën a teel a wàcc. mooy lan. nee na Cheikh ñëw na. Cheikh dafa daawul wàcc nag heure bi. dama seet ko. xaaral ma ñëw. d'accord. Cheikh wàcc na. teel naa wàcc di ma jàmm la. wàcc na kay yow li ngay wër lan la lan ngay wëri ci biti lu amul ci biir kër gi jeew soppeeku nga de lu waral changement bi sa kër gaa ñu talatoo ko toppatoo sax jeew li ngay def ni bëgg a ëpp de te lu ëpp nag tuuru da wax nga dëgg sax dëgg yàlla ni ma nekkee sax du dëgg du yoon naa nga baal ma rek maa ko tooñ baal ma àq bu baax. daal boo xam ne toog rek toog naa toog ba suñu photo yëpp dafa ñëw borom kër bu ñëwee dafa soxla këram da nga ñibbi waaye toog rek kenn xamul lii lan la. tu commences à me les mettre xam nga lan laa lay xamal gis nga boo xamulee buur saay na ñu ne la buur dee na yaa ngi dégg li ma la ku dee dana man lan moo di sama yoon si buur saay na buur dee na buur saay na dee na dafa ñàkk damay def affaire bii kër la kenn waxu fi buur dee na buur saay na. déggal li ma la wax waaw. da ngay jaay réew wala da ngay jaay sañ wala ñeme ndegam yow mi pëlfuta yaa gën a ñeme waxantuma la man mi nga xam ne damaa nàmpoo la gis leen rek laa lay xamal na nga réglé gis nga na nga réglé nga mel ni pitax ñi na nga réglé ak ku dee dana gis nga soo ma moytuwul dama lay gaañ fii léegi sax yow waaw. yow koy gaañ yow prématuré bu mel ni yow koy gaañ ak ku dee dana sitafulaay lan mooy prématuré encore di ma saaga. prématuré mooy liir bu matul matoo nampoo matuma matoo nampuma yow nag mat nga moo tax nga upp nit nekk ka seytaane nit bu uppee nit dafa nekk ka seytaane loolu dong nga laa la bëgg a xamal nag. yow matuloon di da nga am xol bu tàng xam nga lu ma lan laa lay xamal na nga toog te réglé espèce de souris koo wa suuri yow nag hippopotame nga hippopotame sax moo la tane ndax hippopotame yaa ma na lu mu rus na doy waaw dama ni dafa ndànk ma ñëw xaaral rek ma ñëw na doy waaw maa ngi na doy léegi sinon dama la rey fii nga na doy dee dafa ndànk rek décidément la ilaha illallah mais booy Ndakaaroo réew waa na borom néeg bi waay rakk sa wa waa Cheikh ma visité ñëw d'accord. kon entre waa kii dafa waa kii sama rakk ju baax ji rek maa ngi. na nga def yow xaw nga maa dàq ma jiital léegi. yaa ngi saragal bi ba léegi waa Cheikh na nga def. ça va namm naa la de. maa la raw man mi ñëw ay Cheikh gëm naa lool. na nga def maa ngi nii rek. ça va bien ça va. yow daal yaa ngi nii toujours tëdd rek maa quoi ngi nii tëdd rek Cheikh. c'est bien loolu waa baax na nga def. ça va ana jeewo ma nga fa nu ngeen def yéen a ngi ci jàpp. xoolal
waxu jeew sax moom fi indi Aïda sama rak nga waruñoo nëbbonte waaye dëgg-dëgg Aïda kaawu jeew fi mu toll dafa gën a aggravé wu. Cheikh daal bu ma jaaxal yow kaaw jeew man ma defoon loolu wax nañ ko bu yàgg ba mu jeex. man ne la tey la wàllu gën a aay gis nga fi mu toll jeewu daal dafa mel ni maneen jeewu la ñu andi dugal ko ci biir kër gi jeewu daal léegi dox rek boole ci bari wax benn peru bari wax boo xam ne léegi su mu ne ko benn mu ne mu fukk dafa toog nag dox rek. Cheikh nag yow lii nag maa ngi xam ne nag kaa bi sérieux na ci yow ndax keroog ma nga waxee ak man dama la doon wax affaire fiiraangeeg yooyu waaye xam naa ne lii lu la ñor la waaye damaa bëgg nga bàyyi lépp ci sama loxo te xam ne sama digganteeg jeewoo démb la moom tey door a ñëw léegi li ma bëgg mooy li ma la doon wax démb ak bërki démb laa lay wax àndal ak sa xel te nga tey te nga def nàng te xam nga góor nga yow yaa ko war a ëpp xel bu ma jógee fii dinaa gis ak jeew toog ak moom waxtaan ak moom sa xol dina sedd. jeew boo jógu sa bopp dinañ la yàq de. maa redeyim si masama la nettali woo ma ko sën yow tam looy wax nii. lii ma seetkat bi wax boo jógule sa bopp dinañ la yàq jeew. ah subaan man de wax dëgg yàlla fi mu sax damaa sonn man. ndax am na tegtal buñ ma jox koo xam ne kii mi ngi ci sa kaw de. man nii. waaw. ku góoram ku jigéen. jigéen xam nga loolu jigéen a koy def koo xam ne daal non seulement mi ngi bëgg a dugg ci sa biir ménage waaye mi ngi yàq sa diggante sa jëkkër te yow ci sa bopp mi ngi la fexeel pexe moo xam ne su pexe bi këppoo di nga am lu la naqari. waaye sën damaa xam ne man defuma kenn lu bon waxuma kenn lu bon jotewuma kenn dara kan moom may war a fexeel. waaye yow Ndakaaru kan nga gisati mu toogati di xaar ba nit di ko def fexeel kan nga gisati ndax fi mu ne nii boo bëri ñu daan sa kaw bu bëriwul ñu daan sa kaw yow koy fexeel ba bëri bu bañ a yegg suuf. xaw ma affaire sëriñ xaw ma lool defuma kenn dara ah man kan moom ma war a liggéey ak di ma fexeel nag xanaa lii mooy faf. léegi de mën naa la koo xam ndax man mii di wax ak yow amoon naa sama ruq boo xam ne dama ne woon duma fa yóbbu kenn ku yàlla bind ndax bi ma fi jógee dem France wóor na yàlla ak yonent bi su ma amee problème France damay toll ca France téléphoné ko wax ko li ma dal mu yónnee waat ma la ma yónnee ma gis ko ca fa ma ne. maa la wax loolu waaye nag ne woon naa duma fa yóbbu kenn de. waaye déet baa xam nga ne man kat sama digganteeg yow moom nëbboo amu ci kooku fan la nekk. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Nijaay Diop. ah seen. Diop seen. ki si des. Diallo. Diallo bismillah. toog leen. ma rekk kay seen. ma rekk kay. ma rekk naam. ma rekk kay. Jaxa Diallo. ma rekk kay. ma rekk naam. alhamdulillah. en kan def ne no naaj kat. wallahi. Diop. ana xale yi. ña nga fo. kay. Diop. la doon leen seeni tànk. man de nijaay. danaa yàlla ak yonent bi yow rek laa xam. tigi. ndax damaa newoon France. daan am sama lant. di la yónnee fii nga defaral ma ko ma di ko gis ci fa ma ne. loogu moom am na. kon su ma ñëwee Dakar. kii naa magam ñu daan ànd. yàlla weddi loolu. ma fekk ko mu am ay problème. ma ne ko nag man xaw ma fi kenn ku dul yow. tigi. ma bëggoon ma ñëw nga seetal ko. loogu de seen def naa la rafet ndax itam kóolóore ginnaaw laa féete la rafet def naa ko kii fii indi nag ba soobee yàlla du ko rëcc ndax la ma seetal ak nit ñaare gis nag tunda wii yëpp maa si man
jàppal garma seet yaa ba may Aïda ça va. ça va bien gëj naa laa gis. maa ngi fi. ça va bien. ça va ana waa Tëngéej. mu nga fa. an sa yaay. mu nga fa. ça va ça va. ana jeewa. jeewa dafa génnoon na. ah mbaa du yàgg. déedéet xam naa léegi mu ñëw. kon moom maa toog xaar ko. moom laa test woon de. léegi mu ñëw xam naa. ça va. ça va bien. bien merci. ana Lama. Lama mi ngi si biir. yéen a ngi ci liggéey bi. waaw ma yegg si biir. waaw d'accord. li ma gis nag si ceet gi moo la am na genn guddi ga jigéen nga xam ne dafa topp sa jëkkër lii moom dafa jiitu si booba sa jëkkër takkagul bon si jógul nag musiba dina am ndax dina nangu sa jëkkër ndax ne si gis-gis lii ma gis liggéey bii mu def takk sànni géej te nag war nañu see jóg si na mu gën a gaawee ndax ba nu ko deful ba koy jën lekkee du baax. ah Serigne loolu am nga ci pexe. waaw ah amoon na waa si la ma si man de. waaw. kon de booy boo dimbali ko. boo dimbali ma de man de wax dëgg yàlla fi loo ma mën a dimbali rek ma jël. man daal ndax man du maa la laaj may rawaan ñoo la laaj. kay nga toll si ñaar fukki junni maa ko amoon moom ba soobee yàlla ndaw si dara na leebal. ñaar fukki junni. waaw waaw dootu fa sax jaar. waaye Serigne ñaar fukki junni moom xaw naa tàng di. xanaa nag ba fekkee na nag ñaar fukki junni moo la gënal sa jëkkër. ba tey déet moom kay nag sama jëkkër ma gënal lu ma am. dëgg yàlla bon nag bu góorgóorloo rek ku jéem a seen ñaar fukka ñi. te doo ma ci mën a teggil dara. yow du maa la teggi. du maa la teggi. dañu maa wax ne man lii la. ma wax ne la lii la. mani na la ko jaral na la ko jaral ndax bakkan kenn du ko fay. dëgg bu fekkoon dafa ñëw dugg si sax ak neen. jàmm la waaye comme dafa ñëw àndal ak ay feewam lu mu la jaral na la ko jaral. dugg si bi sax laay bañ moom. am nga ko. dafa doy waar torop. ndax ba biirawul ñu biir daanu si sa kaw. dëgg la. loo ko tax mu métti. waaye léegi. man am naa ñaar fukki junni ca kër ga ci dépense bi nag la. waaye ba tey jaral na ma ko. yow ko jar na ko. noonu baa ko mënoon a indi léegi nii moo si gën. jën wi la maa bañ mu lekk liggéey. ndax ba ko lekkee du baax si yow de. dëgg la kon de moom. waaw. léegi dañuy dellu xanaa sën bu ñu demee. man dem. ma jox la xaalis bi après ñu ñëwee. xam na ma ne daal ba ma finaan woon koppar yi tey. ndaw si tàggu xaw tey. ça va waaye guddi. ça va bien. na nga def. ni mu gisee moo ne. waaw Thierno gi na la gis. ça va. ça va naka affaire yi ça va bien. ça va bien. mais foo réer sama waay. waaw ça va maa ngi fi rek ça va bien. Ça va. yow da nga leer sax yow jéem mu lay toppatoo. dégg ça va. ça va. bien merci. waaw foo réer sama waay. temps yi daal maa ngi Thiès dégg sax loolu muy indi weekend bi daal. loo jàppoon bàyyi ko dama lay invité Thiès. waaw loo am Thiès. li ma fa am jaral na ma lang ci saxaar si mu muy diri di ma diri ba na ma cëpp Thiès. xoolal xam nga ma day waxtaan wax dëgg rek lu la jaral lang saxaar Ndakaaru ba Thiès war la jaral takk. buy xool no ndoxam gu bari baaxul takkal seet xale boo xam ne bëgg nga ko mu bëgg la nga takk ko te booy teel a takk jabar écoute moo nag góor du ko def rëcc ko. écoute xam nga fu ma waxee nga ma takk mais moo nag kër ma la xam suñu famille saytuñu da nga leen di doxal ni woon la bëgg rek nga takk leen 1 mois 2 mois ñu commencé li indil ay problème yi kenn xamul te sa jamono ji neexul. man daal je préfère attendre ba si kanam quoi. xoolal ñi daan baax démb ba tey ñu ngi baax un conseil fexeel ba am goro yu baax rek boo amee goro yu baax rek. booy loolu dëgg la sax mon ami loolu dëgg la quoi mais nag mon ami naa la xamal tamit ne su ma amoon jabar ji ma ni jeew kon takk na ku la mën a jeew di la toppatoo barki dee mu ñëw sa kër ginnaaw yi ñu tegal. waaw xam ne jeew dafay sëy te man bëgg naa ko ma toppatoo dina sax à propos de jeew. fi ma ñëw maa ngi ko romb si route de Rufisque bi. route de Rufisque xanaa da nga ko jaawale. mais tey na ba sama jabar yooyu Cheikh man ma ko jaawale et puis mi ngi ànd ak beneen femme bu am yaram ni dafa gàtt. voilà sama. te dafa am yaram nga ni. am yaram ni gàtt.
boobu man xaw ma ko daa moom fekk kër ga xanaa xaritu jeew la. non xam naa ki ngay wax xam naa waaw xaritam la xam naa ki ngay wax. ah ça c'est bien parce que jeew day wet si kër gi quoi su ko amee ku ko wetali dina baax quoi. ah kii de sama jëkkër la. waa dama ne kii di ci yow. waaw daa nam naa la. maa la na nga def. nii rek ça va. ça va ana waa Tëngéej. ñu nga fa. salaamaaleykum. waa Jéego ça va. nam ma la xanaa. jàmm nga. ça va. ça va bien. ana mère. mbaa merew ma. déedéet. mooy sama yaay. ça va. ça va bien. mbaa yàggoo fedd. sànq vraiment ngi lay xaar. ah maa fi yàgg tuuti. déedéet kay. waaw. sën. naam. nuyonteel ak Aïda sama njëkkër la. ah. waaw mooy caatu ñoom Cheikh. na nga def. maa ngi fi rek. Guèye la seen. Guèye. seen. ana waata Guèye. maa ñu ngi jàmm. ñu ngi ci jàmm. naka nga def. maa ngi fi rek. an sa jëkkër. mu nga fa. an sa doom wala moo doom. mu nga fa. na nga def. ça va. naka ngeen def. Aïda ça va. ça va Jéego. jàmm ne. xanaa nam ma la rek ñëw fi tey. am nga jabar ju baax. am nga jabar ju baax. joo xam ne gannaaw yàlla ak yonent bi place mag la ma teg. ndax kër gii lu ma fi dogalul du fi am. te kat maa ngi ma nga ma daan ànd waaye fedd na couleur bu baax a baax. su ma fi xëysee fi laay añee fi laay reere fi laay ndékki lépp loo xam ne rek moom laa commande ci kër gi moom la ñuy toog. mu doon ku baax koo xam ne fakkataluma benn yoon. lu muy def it maa ngi koy sant. yaa ngi liggéey. yaa ko moom. ça va. yaa ngi liggéey. Aïda ça va. ana waa Tëngéej. naka xale yi. ñu ngi fi. na nga def. ça va maa ngi fi rek. sama njëkke lu baax la de. ah waaw waaw. dëgg yàlla sama digganteeg Cheikh moom moo ko dox ba yëpp. nuru na ko nuru na ko. nuru na ko yow tamit ci askan wu baax nga bokk. ci nga bokk. sama xarit la sama lépp la. c'est ça. Jéego daal. ah def foo dëkk ci Tëngéej. dafa la sama biir moom. waaw waaye nag maa ngi ñëw. waaw baax na kon yegg si ci biir. Hauma kanda. Dafa wa affaire primatisé man hauma primatisé. Na wakati rek mu hol. Man nampuma. Su ko waxaatee dina xam naa nampana wala nampuma. Dandalu. Toog rek. Boo doon kër gi am na gan sanga toog. Yàlla ma yàlla musali. Ah. Su fekkee nampana wala nampuma rek. Dafa waxaatu dong rek mu hol. Ah. Mess. Nègre. maa ngi ñëw. da nga wax mais. ça va. ça va Kemba. naka xale yi. ñu ngi fa. xanaa mën na ma la ñu gëj a gis. maa la ma di ñëw. waa Jéego. ndaw si moom di jaaral ci sa salon bi ne faaxaar mu waa kii moom kan la ci àddina. mooy sën. xaritu Ndeye Guèye la. xaritu benn bakkanam la woon ndeysaan. léegi nag moom France la nekkoon yàgg fa ba. bi mu ñëwee rek laajte ma ñu ne ko fii laa dëkk maa ngi sëy mu ne nag léegi dafay ñëw seet si ma boobu ba tey nag ndeysaan chaque jour fi lay yendu ni mu baaxee. bu baax la. Jéego su ma sañoon nga teey nga def ndànk te xam ne néegu sëy dafa xat Jéego gis nga sëy ñeent ko ñu néeg yi sax bu leen wóolu waxuma laa keneen te du ko ñëw rek nga dugal ko ci biir te Jéego kii maa ngi koy door a gis tey waaye xam naa ne ku ëppal la bii façon nit moom musuma koo gis te jey na ba lii may wax ak yow moo nekk ci xelu Cheikh ànd bi ngay ànd ak ndaw si neexu ko benn yoon te yow man genre nit ñi noo mën a ànd ak ñoom kii du sa morom moo la ëpp capacité téeméeri yoon moo la gën a mbong téeméeri yoon te kii mun na laa jaay ma lekk suñu njëg te dara du yëngu kon nag su ma sañoon nga xoolaat sa bopp Jéego ndaxte man ci sama loxo nga màgge sa digganteeg Cheikh ci sama loxo la jaar xawma la woon lu dul ci dëgg ak jub waaye tey lii nga ma wax waxoo ma dëgg. ah Aïda lan laa la wax leneen lu dul dëgg yow tamit. Jéego bi may ñëw léegi jóge Tëngéej maa ngi la romb ci route de Rufisque bi croisement Cambérène te nga ne ma sa kër yaay nga demoon te sa yaay Wakaam la dëkk. yow daal fi mu ne nag moom dem rek. ah yow kay nag mënoon nga yenn. baax naa yow nga ba heure bi nga yenn rek. yaa ngi dem. maa ngi dem ba beneen. waaw xam naa nag dinaa ñëw Tëngéej
bu ma ñëwee comme ça ñu xamante bu baax ndax xam nga famille bi léegi benn nga nuyu ma sa jëkkër ak sa famille ak sa ay doom bu neexee yàlla dinaa fa ñëw nag waaw kay dëggal Leewtoo nuyu ma xale ya dama mel na wax rek dama yàlla dabi dama ko rey fii léegi sax waaw su fekkee maa la dese no waxal rek du wax na nga wax ma fii encore dama mel sax ma affaire espèce su neegar yooyu waxal rek nga xool yoo xam ni sax su ma la laalee da ngay dee yoo xam loolu ni nga tollu ni ngelawu seytaane dong la waaw waaw ma ne yow wax ji dina doy wala doy ah yow yaa ma moom ba mu doy la doy yow li ma la may dafa ëpp dama ne dina doy wala du doy zone lan la zone nii lan la wax ju bari dama ne dina doy wala du doy ah lii ma la wax dina doy wala du doy gis nga lew laalu ma la ma ne dina doy wala du doy zone doo def naag dina doy wala du doy gis nga mu yéen reyoon naa ko sax boo yéexoon na bàyyi ñëw ko seen bàyyi ko seen bàyyi ko ale kata bi yow koy rek xam nga loolu bàyyi ko waaye yow kii il commence à m'emmerder waaye bu doon gado comment ah ma ne la may ji fii dama la sonn ba nga génn na fi dama sonn yow xale bi xam ni may def rusuma laa tax booba te jàpp ma damay nit koo xam ne damay jàpp di ma def façon bii rek lekkoon naa ko fii sax laa wax mu mbedd ma fi encore demal ci sa liggéey jeex na bu fi indi benn am nga temps demal boo fi génnee di nga amu sa yoon nekk ku si boobu ba ma fekk la foofu ba nga génn na fi ba ma fekk la waaw mu yéen dinaa ko rey napp sa waa génn jeex na jeex na demal nga toog demal sa liggéey seen toogal comment seen yow tam mais j'en ai marre waa jeex na dama sonn waa toogal Mademoiselle Guèye voilà man maa ngi wàcc je ne me sens pas bien là maa ngi wàcc ba demi dégg nga bon appel yëpp nga jëlal ma ko voilà non du dara du dara. waaw man yow sa njëkk lii baa doola wut ñun ñaar ñu toog mu ñëw ne la pardon ma gis la ñun ñaar rek man la ciy seppi xam naa li muy dox ndax yow mii di ko ne yow la mën a nax waaye du man mi wër ba toog dinaa la xamal ñaar su sa xel demul loolu ci sëriñ ba waxoon man sama xel dem na ci gis nga ñi ngay wax ne ñoo seen jëkkër a bokk ndey ak baay ak ñooy jigéenam liggéey bu ñëw sa kër ñoom ñu ko indi ay sën ñoom ñee ko la balante mooy yéen ah sën nag moom loolu moom d'accord am yow Aïda mi nga xam ne sama digganteeg Cheikh gannaaw yàlla su amee moom moo tax bu bon baa ngi moo indi keneen moom sama xarit la woon nga ne la ma ne bu bon baa ngi moo indi keneen moom mi la indi moo indi keneen ah sën bàyyi li ngay wax man damay mag te xam li ma la wax xam nga ne su doxoon tànk jub duna ànd nun ñaar toog fii mënoon nañu gisee nun ñaar lu ko tee mu yóbbu ma yaa xulliwul xoolewul waaye man xam nga man mii sama bët day gis ba sama nopp ah man lii la sëriñ bi waxoon da nga ci dul jublu affaire xaalis waaw loolu moom amul benn problème léegi da ngay xaar bu Cheikh wàccee ba ñu añ ba pare ñu dem ah man yow da ngay gën a màgg di gën a dof wala man nga bëgg a dof la ah waaye yow ak liñ la wax lépp ci problème bu nar a daanu ci sa kaw nga ne dañuy xaar ba Cheikh wàcc Cheikh mi dama ne bu ndax bu gisee ku mel ne yow ndax yow dana la fi ba yow dana ñoom ñoo ñu dem ah sën nag wax dëgg yàlla mënu maa dem moom Cheikh wàcc su fekkee yow mën nga dem yow nga dem jox ma man ma dem yow nga toog di xaar Cheikh waa xaaral ñu añ ba pare waaye yow xoolal doo añ yow teg maa dimbali man li may añ yaa ko gisul waaye man gis naa ko man xam nga xelum xale rek waaye billahi soo xamoon nañ lay fexeel di nga tal añ jox ma yow fan nga demoon yow lay wax fan nga demoon doxi sama soxla doxi soxla nga may wax fan nga demoon laa la wax sama kër yaay laa demoon lan la sa kër yaay nekk wax ñu gis lu dul fi ah loolu ay daal la ko wax xanaa ay da dara la ma waxul xam nga lan laa la yëgal sa dox bu bari bi na nga ko bàyyi mooy yéen di ngay wër nii par pare lan la yow looy këtti këttee ka yuuxu lan la xam nga lan laa la dox yëgal laay dox su ma amee sama soxla da koy dox dinaa la yëgal dara nag gis sa kër gi
Guèye la sant li ma bëgg rek moo fi am. ma ne yaa di nga toog rek la laa wax. yaa mujjee am di wati parapari fu nekk yaa mu may dugg rek ne mais boo sa duggee jàkk xam dina boo génne ma génn yow da ngaa fa ne boo duggee nga dugg boo génne nga génn di wër di doxaan di taxawaal di gauche ak droite bu ma wax waxi doxaana boo jógee dégg nga li ma la wax séminaire rek réunion dugg na fi génn bu ma amee séminaire naa fa dem ndax séminaire mooy tax ma jox la li ma lay jox xaw ma ci dara boo ko joxul woon sa morom jox ma ko waaw di nga yaa réglé mujj laa wax di nga réglé laa la lan la di wër di soo parapari réglé fu ma nekk réglé dugg yaa ma dàq doxaankat bi di wër di taxawaal ma wax ngeen ne da ngeen may liggéey waaye yow da ngay bëgg a dox nag am lan koy wax waxi doxaan yow na nga réglé laa la wax waaye teeral nga man na nga réglé di takk keneen yow pare nga mel ni yow si jabar takk pare nga ci waaw boo doxee ma dox ma wax ngeen ne da ngeen may liggéey liggéey ah su ngeen jógee bëgg ma for wan jeewa nekkati yow yéen ak ma teg bët siiñ ma fang lan la yow nañ lan xoolal yow da ngay bëgg a dox nag am lan yow kuy dof lenn daal dinaa la ko yëgal gis nga kër gi man mii di nga réglé man yaay bàyyam yaa xam liggéey yow mi koy wax yaa xam liggéey teer ngeen su ngeen xamoon fi ma juddoo niñ ma bootee du ngeen ma laal tàkk ngeen jëppet nag du ma ne du koo gis dugg ci moom li ma lay wax dara ngeen ma mën a li ma lay wax moom lu leer la ay da ndeketee te dox bii la bu jógee di ma reeg di nga ko baax jeew saa yu fi ñëwee rek biteelu saafara la fii ni du sotte du suy ay daa tax nga dugg ci biir kër gi ay daa tax nga dugg ci biir kër gi daf ma na nga ba ay de nag ay ba di waxal kenn dara ñaane ma du waxal kenn dara lan la na nga ba sa dox bii la la moo tax sama rakk la waaye xam nga ne yow xam nga ne ay daa tax nga dugg ci biir kër dama am càmm ay daa tax nga dugg ci dimbali biir ma yow daal sa wax dafa doy parce que da nga feeñ da nga feeñ di parapari fu ne nga bu dugg dee ci marché bi yaa tàgg sa bopp ma ne feeñ nga naa dem ci moom nga fekk nga génn te tu la libéré avec su moi ma amee sama soxla dama ko dox sooy génn may génn yow yaay kan dama la faale bu dul yow rek di sa morom aw ay boobu ba léegi maa ngi laa séntu maa ngi woon ci yoon wi ñëw ah bismillah toogal maa ngi woon ci yoon wi ñëw ana moom nag moom ñëwul de ñëw ah fexe naa ba mu des ci kër ga ñëw bo loolu ma gën a man bu sañ man sax dama sawaroon sax si ñëw nit ku dul leen li nga bëgg rek ci lañ lay nax moo am te kan man ka si nangu rek ma nax la xaalis sax kenn du ko liggéey dañ koy lijjanti xamul si dara ah yow lay bi lay ka si doo loo xam man de maa ngi rek de nii rek waaw noo def naa woon rek ay jox na la waxatuñu loolu moom man na de ñaar fukk ni la ilaha illallah moom li man dinaa dugg ci lu ma xamut bilaay bilaay xaalis ba jabi moo jekka dafa jekka sax matu la compté sax da ulu na ma la matu la compté man xam naa laa def baax na laa bëgg def baax na xam nga ne may mbër de waxuma mbër waxee am punkal laal déet ah ah asi nakaati noofu loo may jox ma waaw ba naa tey naa ko waaw man ma jox la téel ma nii waaw juróom benn yóbbu de baax na de wax dëgg yàlla tey taxawal taxaw jëmati fan waaw dama lay laaj yow waaw fonkal ma toll ni man indi lu toll ni ñaar fukki junni nga dama ca jox juróom benn junni ah waaw man kay liw bëgg ci la ma xamul yow sax da ngaa fàtte leen sama sër bi ma fi indi bërkaati démb ci guddi waaw sëru caax yi day xa di raam waaw moo lay mel ni mbal sànni waaw waxuma woon naa ci commande ñeent kay daxa si yow mën naa si yokk sax benn waxu ba bulu ba weex ba soon ba ki chocolat jox ma ma fay moom la moo jaar sax yoogu moom benn bu ne junni la koy jaay ñoo koy junni ñeneen ji téel ni waaw déet ah wala juróom la ci yëpp ñaari junni la indil beneen ma teg ko ci maa la jox sa wecc waaw waaw man sa bët bi day metti xanaa déedéet sax man daal sànq dafa mel ne ka fattu bi ma tëdd si keppaar gi waaw si meekul fii dafa tàng waaw tàng na de wante fi ne moom tàng na de waaw ban façon bi fer yu mag yi moo la yëddi jeew waaw moom la moo jaar fer benn bu ne junni naatay fer man duma xale duma des kat di diriyanke laa diriyanke juróomi fer lay san yokk si benn tàngu mu na fer ñaata fer junni
junni de waaw moo tax xanaa dinaa ko gaaw a defar de bon fer mais nag sax kaa ngi taxaw ndey xat dina ko nas dina ko nas moom nga dëgg waaw man sama kër yaay waaw xam nga léegi man ñoom ñëpp damay bañ ñu xam ne yow sama far nga waaw surtout ndax loolu ndax nambar ginnaaw ba danoo la mag te danoo laxatu waroonoo la feeñ ñaare waaw comme boole na ma naa ak ñoom ba pare dañu def ne sa sëriñ rek laa sama sëriñ nga waaye am na yu bari yoo xam ne ah fu ñu koy doxale waaw seetal rek seetal moom léegi duma la togg a reer kay waxu ma jëndee ginaar waaw bëgg man ñaare bëgg na man sax kay mais ma si soxla si ginaar sax bariwul ndax bu fekkee ñaari ginaar la ñeenti pooj yi baax na xuru ginnaaw li lépp laa indi teg nga seetlu la ci neex nga lekk waaw waaw seen dina ko waar de lan la daa doy waar rek am na dama ni mu nekk mu demee nii dëgg yàlla nga ni dama bëggoon ba fekkee mën naa ma jox ñaari junni maanaam ma soo ci amee loo discuter ma delloo lépp seen aram discuter wu ma si di ay yéen wax mam xel daa xaw a jeexi jaaxa rek ay day li ma defal bu la doyul nga bàyyi aham kay li ma nar bu fekkee bëgg aham kay kay laa def baanu laa bëgg a def baan moom kay yow waroon ñu ma jox la xaalis yëpp nga jox ma ko aham kay jaar na ka de enveloppe bi la ci des tous dara mu ngi nii dara de jëru tàkk bu dinaa ci léegi su ma demee ba ñëw su ma jëndee ginaar naa la may wecci ba daxala dem nii loo bëgg damay dem ndax dama yàkkamti xanaa dama indi reer su ma indee reer indaale sër bi waaw déet man kay waxuma indaale sër yi indaale fen man kay waxi sër bi waxuma tuma ko kay xanaa ma bàyyi ni rek ku jël ko par yow dem dara tus man yow du mag nga mag la sama diggante yow xamoo ko aha kay man kay liw la dem nii rek kay moo ma si xaw a jaaxal aslëf ma ne su fekkee ne xaalis ma lay yóbbu ma bàyyi ko déedéet seen waxatuma xaalis bi waxatuma xaalis man kay dem liw la dem xanaa dinaa la fi fekkaat ba soobee yàlla naa la fekkaat aha kay naa la fekk nga simmeeku rek maa ngi ñëw waaw li moom day na war di subhanallah awale cat moom ci cat a gaaw waaw man wax naa ba fàtte fi garab bi ma yegg lu ma koy laaj waaw kay kay yàlla gis naa lii dana man li ma seede ba pare waaw waaye rek bu ma yeggee naa xam demee daal nu mu ko def rek baax ma ne yàlla na musal waaw naa fekk nga simmeeku waaw baax na tey waa cat tey waa dina ni moom daal nii rek yow daal dem naa ba ñu ubbil sa nopp te déglu ma ak sa xel xool nga bii altine talaata alarba alxames nga tëb ajjuma moom bul ko laal samedi nga laal ko heure booy sangu rek boo sangoo ba set na nga fexe ba wut sa xol bu set wecc laaj sa yaram kaw ba suuf xool nga bii bu duggee ci kër gi na nga fexe ba dem laal ci sa kanam nga lax ndiku sa gémmiñ di wax ak moom lu mu xam wax la lu mu dee dina la ko dee te lu mu am dana la ko jox loolu la bëgg waaw fii kenn du fi dugg kon baax fii kenn du fi dugg te lii mu la wax na nga ko defee noonu rek kii dara musul échec xam naa li nga wax maa la wax loolu xamee ko nag waaw werte foncé ngi waaw warte ke leer xamee naa ko xamee ko maa ko bañ ba jël kii bi tëmbal ko ci biir gis nga waaw waaw waaye man am na lu fi xew sa gannaaw de jàmm kër gi xaw naa tas ndax ah Cheikh ah Cheikh daal wàcc rek attaqué ma xuloo boo xam ne man son damaa tiit jàpp na yow daal lu mu waxul tey daf ko fàtte di yuuxu man ba ma juddoo ba de man Cheikh musuma gis mu mel ni ba ma ko xamee ba léegi tey dama tiit sax jaxasoo day bëgg a jëfur suuf baa wàññiku lenn de laa lay xam lu la waaj waxoon te léegi bi ma yeggee sax rukkaat na man de ndax nee na ma ñoom ñëpp incha allah rabbi lépp luñ defoon danañ ko wax bon dana ñëw ba fi wax ak yow di maa ñu xuloog yow
baax na. lii maa la ko Cheikh jëfaragul day door billahi dina xam ne ku laaj ko sut xam nga lii ma la wax ñëw ndax da ngay ko ne su ma la bàyyi woon nga xam billahi kooku bu duggoon sa biir kër gi waxuma la non seulement dina jël sa jëkkër waaye yow fii ngay doxee la fañ ba faaw maa dem si ma sama. sa lépp bañ yow de yow jërëjëf yow. Aïda daal man fi mu toll dëgg jaaxle na sama kër gi daal fi mu toll jaxasoo na complètement démb daal jéew dafa mujj sax di xuloog man lu ma yàqul fi mu toll daf ko fàtte te man jéew li ma jaaxal ci moom mooy changement bi léegi dafa soppeeku complètement jéew daaw ma wax dara mu teg ci baat mais léegi bu ma ne ko benn mu ne mu fukk démb lu mu waxul da ko fàtte man daal vraiment fi mu toll sës naa trop. Cheikh daal xuloo moom conseillé wu ma la nga def ko kooku moom mukk ci àddina ndax Cheikh da ngay war a xam ne góor nga te góor moo war a muñ bul xuloo da nga am ay dëkkandoo am ay nawle Cheikh damaa bëgg nga delloo sa xel man lépp loo wax rek xam naa ko lu baax. xam nga Aïda xam nga man li ma ci gën a metti sax mooy seen daaw la mais ndaw si bis bu ne mais toujours mu ngi kër gi. xam naa li nga wax lu baax waaye damaa bëgg nga teey te def ndànk Cheikh defal ndànk ndaw soosu lépp loo ma wax ci moom rek bàyyi nga lu bari ci moom man xam naa ko lu baax waaye li ma lay ñaan mooy lenn comme saytaane dugg na seen biir fexee la jéem ba xam noo ko génne ci biti. yaa ma na nga def maa ngi fi rek. ça va ñu ça va. ana jeewo jéew dama ko bàyyi woon supermarché fam lu ma fàtte woon rek moom laa doon jël si nii. ah kon ma ñëw ànd ak yéen de tey nga xaar rek léegi ñu ñëw. da bàyyi rek comme da ngeen di xaar ñu rek léegi ñu ñëw. ah kon xama toog xaar leen bokk boy yaay boy Oui, entrez. Bonjour, Cheikh. Ah, bonjour. Bonjour. Ça va bien? Comment tu vas? Ça va? Ça va bien, oui. maa ngi romb léegi Aïda. waaw wax nga dëgg man la seet si woon. Ah bon, toogal toogal bi. Ça va, Ça va bien, merci. Parce que nekk suba si. Ça va. Bien. Mansour. Aha. sama xarit nga. waruñu nëbbante ñun ñaar. waaye dëgg-dëgg am naa problème sama kër. d'ailleurs loolu sax moo fi indi Aïda. lama rana lama yow lan la ah yow di ma la wani fii noo dem ba rek xaw ma barke dem ba doyu na ah yow gis nga seytaane laa bursanga nga xaar ba nit ñi gën na nga ma woo fii laa lay rayee nag waaw danta kay toog dama lay wax man ma ñëw toogu fii yow kay toog dama lay wax mais bu nga permettre nit ñëw di yàq sa ménage pour lan ak ku ma ci doon même bu dee sa grande sœur ak ku ma ci doon ci sa famille waruloo ko may mu ñëw sa kër di jéem a déggee sa jabar di ko def loolu loo xam ne neexu la nit day xam ni góor nga fi nga bëgg sa jabar jaar fa nga jaarale ko bu nekkee nag loolu dafa jaaxal tamit man sa xarit laa sa doomu ndey laa sa lépp laa mais woo ma bu fekkee yow su yow sa gerte gi moo la jàpp bu bugg la wax kenn mënu ko naxari mais woo ma génne la ko mën nga ko dàq te doo ko ñàkk kersa. wala lan la a toogal fii yow ranu sul toog fii zone waaye ranu sul ni bàyyi waxal laa wax ma ne yow xanaa bëgg lu baax gis nga zone xanaa yow bëgg lu baax ah ku ndeel lan zone nan yaa ngi bëgg ba de ma gis nga xale bi moo ñàkk sens yow na moom gis nga yow seytaane laa bursanga zilandano zone uppanga de xanaa Mariama Diallo xamul ni jaɓama dolli ma wo ko danda noon Mariama Diallo amul li wa zone pour Mariama dama daba bu tudd Mariama Diallo te kër bu ngeen ko doon yow fii yaa ma ne Mariama Diallo koy xam nga ne nga kiwul ni wa nga dégg pataawul ni wa zone zone tamano dugg la yàlla xam na ko yow rek laa bëgg mais dama xam ne yow mayuloo ma sax fu ma féexee pour mën a wax ak yow manière yi ngay def foo ko teg Zeka yow aussi xooloo du ma def ay manière yooyu yëpp parce que dafa nekk ko affaire boo xam ne xam nga rek ma ne yow bàyyiwuloo ma benn yoon ma nooyee ci kër gi léegi bu yeboo nga nuyu si babu te baraag bi sax su ma yoon nekk aussi est-ce que nopp nga ma zone dugg la
ma ni yow kay lay xalaat ndax lépp lu ma la sant di nga ko def. ma ne loolu waxal rek ka zone ma ne ndax lu ma la sant di nga ko def. unde de loolu punal ay zone dama yuko de bisa tuuti nee wo akude ndoy na zone ma tëj buntu buntu man buntu bi fii yow da nga bëgg a dugg ban buntu ngay tëj ci biir kër gi. zone ñëpp dem nañ ma tëj buntu bi fii ka ñu lang ma ne yow kay doo ma toroxal ñaari yoon xanaa yow kay comme da ngaa bëgg lang rek. man damaa lang ak yow. ma ne. dama lay jox nag rendez-vous. wakali xam nga fii kilifa laa fi du ma fi def ak yow dara. wax nga dégg ma bëgg bu subaa. à 3 heures. nag ma xaar buntu poste. waaw. xam naa ko. xam nga poste. poste rek. waaw xam naa poste. xaar ma fa. juba 3 heures. waaw. dégg na